mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu. Seen mbokk seen xarit oustaz Cheikh Sadio bu jàgg historien ñëw na fi ci Teranga TV waxtaan ak yéen ci wàllu xarakat duniawiya mooy actualité monde bi. Rawatina ci weeru koor gi nga xam ne tey mooy weer wu yàlla barkeel, bokk ci fukki fan yi njëkk yi, ndax fu dañu fukki fan yi que rahma la muy yërmane. Kon yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp. Bi ci des ñu war waxtaan te buñ ne weer koor rek sa xel dem ci lekk. Suumu mooy noppi, ramadan mooy doom. Ramadan bi ngay dégg ñu ramadan mooy doom. Doom nag mun na ko wax mukkute ko këriñ, te këriñ ba la ko mën tudd wax bant, te bant ba dañ ko mën a jëriñoo mooy foofu mu wow. Ramadan boobu nag parce que këriñ mu nekk këriñ rek du am sens. Ba nga ko taalee day togg mbaa mu ataaya, mbaa mu baxal, mbaa nga jaaru ci. La nga def togg nag bu dee ba jeex nag doom boobu mu tudd ramadan. Loolu mooy sensu ramadan. Soo saw mu nag mooy noppi rek, ndax bu ñu noppi mooy boo waree war a saaga, war a lekk, war a tux, war a wax lu ñaaw. Noppi googu du càggan miig noppi mooy yar sa ruux. Loo war a xool ci lu mën nga gëm fàtte ko ci tudd yàlla. Su ko defee ngeen suumu kon noppi ngeen. Bi ci des nag yàlla xool ko ci at mi yëpp mu tànn ci benn weer. Mu gënal ko loolu ndax it oto ci boppam buy daw vidance kilomètre sa yàgg lool. Boo ko widewul yàgg ci kuule la jëm, nekkatu sàkkatu mag nit. Kon sensu koor mooy daal doomu tal la ak noppi. Noppi ko la ko fungu ma li ko wax. Yàlla waxat ci alquran lu am solo yi ñeen bani aadama yi. Lu tax nit ñu njëkk yi gudd fan? Lu tax tubaab gudd fan? Li tax ñi xam ne bii enseignement tubaab la gudd fan? Ndax consigne yi yàlla waxoon jaare ko ci prophète yi bàyyi ci occident yi tey loolu lay respecté. La aqlu daf ne la taqtulu anfusakum. Yàlla ne eh bu leen rey seen bopp. Te kii wax loolu moo sàkk de akay nekkati ko nit mooy sàkk lu ko rey. Nit bu dee moo tax mu dee. Moo war naa dee dee gi moom am na mais mën nga ko gàttu na ba mu teel te waroon yàgg. Tubaab yi kat ah du mën a yàgg na fi waaye nag day noonu ñu ngi rey seen bakkan rey. Bu ko rey mooy ñu ngi roy seen bakkan mooy ñu ngi koy noot ba tax du ñu lekk ba fër-fëri. Li ñu naan ndox sax bëriwut. Bu ñu lekk ci table la ñu lekk. Ba ñu lekk firi la ñu leen lekk. Bu ñu naan tuuti la ñu naan. Toog tuuti waxtaan ba lépp wàcc ñu dem tëdd nànk tëddee côté. La taq tuuti am si comme ni. Yàlla mi ne bu la rey seen bopp moo sàkk de nekkati nit mooy sàkk lu ko rey. Nit mooy sàkk lu ko rey. Parce que biir ay sidit la, ay ndox, ay yax la. Canalisation yi am na foo xam ne bu ne day fat. Kon boo déggee ñu naan nit diw daanu na feebar yi ngay dégg nii ABC yàggut tension amuna mais lu ni lu ko waral parce que ñoo xamuñu suñ jël suñu fri xamuñu fuñu jël su alimentation xamuñu koy toggee xamuñu koy lekkee xamuñu ñu dal lu ñu def ñu lekk. Yàlla kon bu leen rey seen bopp. Kon weeru koor yàlla ngi ci ne wóor leen pour rek yar seen bakkan mais mun yàlla mi ngi ñuy yar ci éducation suñu alimentaire nu ñu koy sàmmee. Kon loolu boo gisee te nag soo gisee bis bu nekk ci armée ñu ngi suul war nañu xool tax ñuy dee. Dee am na de mais lu tax ñu dee war nañ ko xool. Ñii naqar moo leen rey. Ñii déception moo leen rey. Ñii saa si seen yaram lu ñu atul noonu bu ñuy naw bu ñu màggee te dañu dog moo war ñu gumba. Ñeen ñu dem ba mujj ngay patiné di lox. Ñaan ay rab la dee du rab yaa forcé sa bopp. Boo demee ba la nga mën a muutu mu wàcc sa yaram. Kon laa tax tuuti am su ko rey seen bopp. Kon yooyu bu ñu ko islam yore tubaab yi ñëw roy ñu ko ci ñun. Kon ñun xamatuñu lu ñu doon. Doomu aadama bu gis ñu ne mag yi fi nekkoon ay jamono prophète daan junne ñetti téeméer at mais nit lañu comme yëpp. La tax ñu ne junne yooyu mooy parce que duñu lekk mukkute xiifuñu. Lañ daan lekk baaxoon na ndax nan amuñoon mbalit ndax mbalit yàgg amee yàggut. Mbalit déchet rek la mais am na loo xam ne bii mbalit nag te mais kenn mutu lise du mel ne kaw soo fer. Loolu yëpp mooy tax parce que environnement la ñu noyee parce que bakkan day xëcc te bu xëcc ci xol la jëm directement mais duñ sax duñ ko xool. Benn néeg fukki nit ñi bokk ca basek yaa nga ca déchet yaa nga fa rajo yaa nga fa boisson baa nga fa su ko defee loolu it moo tax mu laa tax tuuti si kum. Léegi nag bu yéen kon ñëwee nekkoon ñu yàlla ne bu leen rey seen bopp ndax mu ngeen yàgg fi moo tax yàlla na indi weer yi comme ça alimentation moom ñoo ñu doon fonctionné bu dee bërës nekk nga mën toog xaalaat ne ah bon man de weer koor laa gën a sawar man de weer koor daan nangu jàmm ku ngeen ko yàlla ne dama la bëgg nga yàgg fi dama bëgg nga yàgg fi mais nit xamul loola.
lolou motax ñu né as-sadaqatu fi ramadan bu ñu al ñak baxu ci rew ñu ne yu ñak lu koy soxé ku koy xex ñak muskila mo ne problème ijtimaiyya la problème état la ndax état biñ la woté ba fan la moy dina ci kom kom woté na li ci walu bay ñangalé ci commerce pour rek nit ñi mëna soxé mëna dundu nu bax dëgg gëna bax moy enseignement ak lek ak fièvre prophète minena kuy xex ñak xex ak ñet mu na fexalin ba ko fièvre fexalin ba ku bëgg fañu fañu fexalin ba ku bëgg jang jang ndax ñam nañ ci rew motax ñu ko nak fa kazalika hunaka awqatu fiha sawab a'mal salihatan misla zil asr hija bal annaha afdalu sadaqati allati tuqaddimuha al insan wa qad ulila sayyidina muhammad an fi ramadan innaha tuti fi waqtiha mune buñu nek ci wéru koor nga xamné ki kat bayna njabot ki kat mag ci hôpital ba ki kat amna problème yow mi xamné ya am mune yonent bi néna sax waxtu yeb la baxé mi dimbalé wéru koor la gëna baxé ben ndax man nga amé dog am nga xam amnu dog mune ko na ngeen partager yeen ñaar sen lek wañi len lay jox ko mu yéru ko suko té am jël mais gis nga gis occident yi li nga dégg ñu ne partenaire yi ngi financement ay milliards waxuma impôt la déedéet bëri na koo xam ne milliardaire la nekkoon Afrique jël milliards yi yóbbu ko Europe bi ngi yóbbu Europe moom dee na ci diggante bi te tubaab li muy lekk alal jaamu bëriwul waaye alal boo fa nit denc taxawul borom maga fa keneen deful mel noonu kenn deful moom xaas boobu bu ñu ko dajalee fekk dee nga wala nekkatu fi bu ñu ko dajalee te xamuñ ko defa moom ñu ko indat Afrique yi mu bàyyikoon di ci financer nit ñi mais kon ñun julli ñi xam am alañ sun àll mu ñu jariñ mu ne abu xuni bi too faa yi fa innama tunjiruun aw tusrikun fa faykum mu ne yenent yi yenent bi nee na salaa alay salaam yéen ñi am jox leen ñi ñàkk ñi soo ko joxe moom yàlla xam na ko gis na ko yàlla ne bi nga génne jox yàlla ne beneen loxo bu gën a garaaw mi ngi ñëw renforcer li nga joxoon su ko dinu ñàkk waaye léegi su dee pauvreté bi mi ngi ci àdduna bi à chaque fois ñi am au lieu ñu xalaat ñu sonn ñi non dañuy xool comédien yi artistes yi liteur yi fees marabu yi ak yeneen yeneen di ko jox su ko defee ñi andi kapi réew su ko defee moo tax nag ñun bu ñu julli ñu ngi julli de mais du dem fenn lu ko waral mooy parce que message bi moo ci soxor bi ñu suma ñoon cuna loolu moo tax ma ne ñàkk bi mu ñëwee ci law ci àdduna bi yàlla dafa indi ay xalaat indi ay solution solution mooy ñi am nañ jox ñi ñàkk ñi solution mooy état bi booy génn alal jox ko ñi ko mérité solution mooy marabu yi nañ bu ñu amee communication loolu xam ne bi ban pas na jël parole bi wax def point de presse lii kat nangam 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 su ko mën a mën am jam waaye nag loolu moo tax te ñu am problème weeru ko daal weeru baax barke la weeru ndimbalante la weeru solidarité la mais weeru social la da ci ëpp solo mooy ñu renforcer social bi gis nga tey musulman dans le monde entier lu ñu bëgg mooy bënn teen taba jàkk mais lu islam toolu islam loolu taxu jóg bënn teen rek déedéet islam bi tax jóg mooy fekk koo xam ne bii borom kër la day loko day def allocation am ngay milliard jëndal ko kër milliardaire nekk Sénégal ñaata ñu am nañu xam seen maam seen papa seen jaay amuñu terrain yi dëkk bañ fàttali seen doom tas nañu pourquoi wuñu jëndal kër kon bu ñu bëggee dem àjjana du ma nekk c' il faut dire la vérité moo tax prophète nag kenn ci yéen du dugg àjjana te gëmoo yàlla te ku gëm yàlla doo seetaan ñu sonn mu ne gëm yàlla du mën a baax te bëggante wu leen léegi laaj ndax Sénégal yi bëggante ñu prophète dañu ne kon ma wax ngeen bëggante mooy yéenante leen jàmm jàmm bi non pas non du yéen jàmm mooy jàppale leen te leen doo gis tubaab bu taxul yelwaan du chinois du japonais parce que dañu dañu am seen programme vie àdduna bi niñ ko scolaté kii Omar Gueye mii Omar Gueye li mu am salaire da koy génne xam nga sarax ak zakat ak maye ak neexal duñu benn te ñoo bokk maam am na koo xam ne mu kaafala day jël na nga ko defal lu ko lu sedd xol mu gel xaas may la mu kaafala arab ak riba bokkuñu ak génn asaka bokkul asaka yow yàlla moo ne lii nga am génn ca nangam denceel pour kii ko yokk li muxtaaji na du ku ne nga ko jox
mais Sénégal gis ko gën sakata sakata bari o li mu yobbu ko ci kim jégué voisine bi wala bokkam bi nijaam tantam ta ñak na sëriñam da ko jox xass bi dama fenn da koy ñak bakala ci am kon lool motax mané solidarité ci wër koor moy dimbalante ba ci solo moy jox ñuko yoyu ba ci solo moy fexé ñew mi am nga jox ñak su ko défé sun adun dañ fi yak lek na di dal bu mbañ xaru moy bala mu lek na xif te mu né bay lek na xol mi lek bu né ma ci jërëñu na lek touti su ko am jam yeen jam yalla yalla dafa jam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.